اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi ñëwaat sunu émission boobu ñu tuddee al anis fi ayaami ramadan, sunu àndandoo sunu wéttal ci biir fani koor gi. mbokk yi duggoon nañ ci sunu émission bee wees ci tomb bu am solo ci téere bi di al madamin wala madamin tarbiya al ijtimaiya fi sunnati nabawiya min xilaali kitaabi al adab al mufrad lil imam al buxaari li fadilati docteur Alioune Guèye xafidahu llahu wa rahima. ñu ngi duggoon tomb bu am solo te mooy tomb relation diggante góor ak jigéen, waaye relation diggante soxna ak borom këram. waxoon nañ ni dafa war a fondé wu ci bëggante ak yaramante ak ñeewanante, waaye dafa war a fondé wu tamit ci al ishratu bil maaruf yi, mooy dund àndandoo bu rafet. d'accord, ñaar ñu ànd ñu ne jigéen comme ni góor ak ni borom kër jigéen soxnaam du ñàkk dinañ am ay ñàkk déggoo, dinañ am ay jàppante, waaye bu mu doon lu dëkk te bu mu nekk as-sibghal ghaliba, mooy li nga xam ne moo not ci seen dund. mbokk jullit yi pour ànd bu rafet mën a am da ci li koy dimbali, liy dimbali loolu bokk na ci at-taghadi an ba'd al-akhta allati yartakibuha kullun min az-zawjayn, mooy sëgg ci yenn njuumte yi nga xam ni nag ku ci nekk ci ñoom da koy def. góor day juum, jigéen day juum, waaye nit ki bañ a doon koo xam ne dafay def tatabbu wa taqassi li jami al axta. lu juum te lu mu tuuti tuuti nga bëgg koo wax, bëgg cee bàyyi xel la. dañuy wax ne laysa al ghabiyu bi sayyidin fi qawmihi lakin sayyid al qawmi al mutaghabi. dañuy wax ne dof du jiite, waaye ku dul dof lu tamit doo jiite. léeg-léeg nga xam lu bëree bëri xam bàyyi ca. loolu bokk na ci liy tax ànd góor ak jigéen, rawatina borom kër ak soxnaam rafet. rawatina yi xam dafay bàyyi koo ci jigéen, ndax xam ngeen ni jigéen matam dafa néew. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dañ leen bind ci al iwaj, seen fitra mooy loolu. kon bokk nañ ci husnul ishra te mooy rafetal li nga xam ne moom moo di ak nekkin, ab ànd, ab sëy. loolu zawq la, fànn la, tarbiya ijtimaiya aaliya boo xam ni du ñëpp a ko man, waaye ku ko mën li war nga koo jéem, war nga koo jàng. mooy tax li ñuy tudde al dawaamul mahabbati wal ulfati wal rahma di am. bari na ay problème yu baree bari yuy dox ci diggante ñaari way dencante. jërul wooy nit, jërul xas, jërul dóor, waaye al basma al xaaniya wa nadratu al wadud wal mujaamala raqiqa wal uslubu al muhazzab wal xuduu al liin daf koy faj. muuñ rek génn muuñ, coow la jeex. xool yi ñu yërmande, waaw, naxante, changer uslub, loolu lépp moo xam ci góor ki la moo xam ci jigéen ki la. parce que bari na loo xam ne bu ñu yett alal waxam, yaani bari na lu nit di jàpp fekk maanaam lu amul la, moom moo koy imaginer nii ci xelam rek, mais loolu existé wul sax. su ko defee nit ki tamit loolu mu ciy jéem a góorgóorlu bu baax. jël nañ ci Nuaym ibn Qa'nab radiyallahu anhu mu ni damaa dëkk bis Abu Zarr al-Ghifari ku ko xam ne ci saxaaba yi gën a mag la radiyallahu anhu. nee na bi ma ñëwee ci kër gi fekkuma fi lu dul soxnaam. nee na ma ne ko ana Abu Hurayra mu ne dafa dem liggéey, dafa dem fa génn. toogal xaar ko. nee na nes tuuti rek ma gis ko mu ñëw yor ñaari gileem. gileem gu ne mu ngi ci wekk ndox, daa rooti woon. nee na ma war ko yaa Aba Hurayra, yow da yaay ki nga xam ni musuma bëgg a dajeeg nit comme ni ma bëgg a dajeeg nit, waaye nag musuma bañ a dajeeg nit ni ma bañ a dajeeg yow.
mu ne ko loolu mooy lan moom ñaar yoon nu mën a dajee mu ne ko man de damaa amoon doom suul ko doom ju jigéen comme niñ ko daan defee ci ceddoye suulu ko te man xam naa saw tàngoor wala xam naa la damay bañ a ñëw nga ni ma yow de yàlla du la jéggal ah doonte nag doon na njort it ni mën naa am nga ni ma it yàlla jéggal na la ñaar yooyu daal nga xam ni mën naa am ma ñëw nga ni yàlla jéggal na la wala nga ne ah loolu kat amoo ci aw lay moo tax daal léeg-léeg su ma demee ba bëgg a dajeeg yow rek tiitaat du ma bëgg a dajeeg teg yow Abu Hurayra ne ko loolu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ni ko loolu foo ko defoon ceg ceddo mu ne ko waaw mu ne ko afa allahu amma salaf yooyu wees moom yàlla jéggale na ko ñuy waxtaan nekk ci waxtaan woowu rek ba ci yàgg Abu Dharr ni soxna si indil ñu añ wala indil ñu lu ñu lekk soxna si lànk saxaabi soxnaam mu diggalaat ko mu bañ mu yëkkati kàddoom ndaw si yëkkati kàddoom mu ne ah yéen de xam naa ne du ngeen wees mukk fa leen yonent bi tegoon rek mu ne ñii duñu wees mukk fa leen yonent bi tegoon yaani Nuaym ibnu Qa'nab ne ko fa leen yonent bi tegoon mu ni yonent bi nee na inna al mar'ata xuliqat min dila' wa innaka in turid an tuqimaha ka taksuruha wa in tudaariha fa inna fiha awadan wa bulgha nee na yonent bi dañu jigéen ñu ngi ko bind ci ak faar soo ko bëggee jubbanti di nga ko damm waaye nag boo dee naxanteeg moom da nga ci ànd ak maanaam dëng-dëng booba ci nekk waaye nag da nga mën a naxanteeg moom bulghatan di nga mën a dund ak moom boo xam ne da nga mën a àgg ak moom fa nga jëm c'est-à-dire foofu lañ cey jàng rek mooy ku toll ni Abu Dharr al-Ghifari mën a wax loolu soxna si gàntu mu wax loolu soxna si gàntu ba Abu Dharr baatam jóg soxna si it baatam jóg waaye gis nga ni mu ko réglé tëbul daal di fàqu yat wala mu daal di taqbiix wala mu wax ju ñagas déedéet dane ah yéen daal xam naa ni yéen daal yéen nga fa ngeen nekkoon rek waaw yéen daal yéen nga fa ngeen nekkoon waaye ñu ko fu ñu nekkoon mu ne ko yonent bi de li mu wax ci ñoom rek mooy kuy ànd ak ñoom it ci nii rek ngay ànd ak ñoom ku bëgg leneen da nga koy damm te damm nga mooy fase ko kon li mu jublu ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jigéen yàlla nga ko bind ci cër bu dëng boobu li mu ci jublu mooy tabiatuha fitratuha maanaam dafa baaxoo di juum te da cay sax te da koy répété li mu def tey bu subaa da koy defaat parce que noonu la ko yàlla bindee kon bu nit ki bëggee dund en tant que góor dund goo xam ne ko dal la gu barkeel la nooy dabaatal njuumteel soxnaam waaye na xamee ni njuumteel jigéen amrun tabii yaani lu naturel la ci jigéen juum ak léeg-léeg tooñ sax ak léeg-léeg gàttañlu noonu la ko yàlla bind su fekkee ne da nga ko bëgg a muhaasaba ci lépp lu mu def maanaam lépp lu mu def lu ndaw ak lu rëy lu bareeg lu néew lu mu def rek nga bëgg ko ca muhaasaba bis bu nekk wala nga jàpp ni moom du koy juum sax maanaam wala nga bëgg ci moom mu ñàkk a juum waaw lii yaa ko tey waroo ko def loolu soo ko bëggee doo ko am abadan tey dëgg loolu la muy jur rek mooy dund gu xajam dund gu metti goo xamante ni la cay topp rek ñaare mooy fase te it boo fasee takk keneen li jàpp ni la nekkoon ca kee doo ko fekk ca ka ngay wuti man nga faa fekk lu gën a yées loolu te it mënoo boo xëyee takk bu subaa nga fase bu yàggee nag nit ñi jël tuuma jépp teg ko ci sa kaw te du tax nga am li nga bëgg kon li jota tegu ci say loxo te mooy ay soxna wala as soxna feek ëppul nag ay loxo feek demul nag ba génn li nga xam ne mooy xadd bi nga xam ne moom la lislaam teg bu boobaa muñ rek moo fi teg muñ moo fi des rafetal moo fi des nooyal ak jéem a yor ko waaye yar ko tam yiir ko bari de tamit nag ku am problème ci sa digganteeg say soxna fekk weñ gaa nga bañ a ca manjaxaan ma mooy ci commencement ba ci njaalbeen nga nangu woon loo xam ne du luñ war a nangu wala nga tàmbali woon di def ci loo xam ne du mën a wéy
dem nag ba bis ñëw loola nga bëgg ko arrêté bu boobaa nag dana indi jafe-jafe. moo tax nit dafa war a nekk ko équilibre koo xam ni jamono yi bees ak jamono yi màggate yam ci moom bis buy dugg ci dara daf ci duggee duggiinu ku ci fas yéene dund ba dee ca waaye bu mu duggee ci ak bëgg joo ko wala ak seetu joo ko ba mu dugg ci loo xam ni munta wëy bu demee nag ba seet ga ruus wala dem ba soxna sa xaw a jëm mag mu bëgg a génn ca loola su ko defee nag bari na ay problème yoo xamante ni jéem gàddu woon loo àttanu